إن الحمد لله تعالى نعمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم رمز الإيجاد والإمداد mbokki jullit yi soppeek xarit yeeg am di jàmm yi yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo di ànd ak ñun ci télévision bu mag bi di télé de la victoire ñu gën ko xam ci Ndam TV fa tabarakallahu tey nag ñu ngi dikkaat ak yéen ci waxtaan wi nga xamante ne ñu ngi ko amal ci shahru ramadan al mubarak mu weeru koor bi nga xamante ne dafa làmboo lépp barke ak yiw ak ngëneel fa tabarakallahu tey nag fa tabaarakallaahu ñu ngi si ñaar fukki fan ak benn bu leen fàtte ne nag mbokk yi ñu ngi toll ci fukki fan yi nga xamante ne moo mujj ci shahru ramadan al mubarak ndax fukki fan ak benn buñ ci toll ñaar fukki fan ak benn buñ ci tolloo rek daanaka li des bareetul kon nag ñu ngi toll ci fukki fan yi nga xamante ne moo mujj ci weeru koor mu nekk fukki fan yoo xamante ne moom lañ tuddee itqun minan naar mooy goreel gi nga xamante ne yàlla subhaanahu wa taala dina ko goreel ay jaam ci weeru koor ndax fukki fan yi ngi nekk ci la yàlla subhaanahu wa taala tourné xool jaam rek daan ne jaam yére goreel naa leen ci safara wa tabaarakallaahu kon nag yàlla nañ ci bokk insha allahu taala mbokk yi tey nag ñu ngi ñëwaat yéen ak ci ay point yoo xamante ne yu ama am solo la ndax yoo xamante ne Abdullah ibnu Abbas moo am benn laaj boo xamante ne dañ ko laajoon dafa am benn waay bu ñëw ci Abdullah ibnu Abbas mu wax ne zakara inna rajulan jaa ila Abdullah ibnu Abbas fa qaala lahu usini fa qaala lahu usika bi sittati ashyaa dafa am benn waay bu ñëw ci Abdullah ibnu Abbas ne ko damaa bëggoon nga dénk ma waaw mu ne ko nag dinaa la dénk juróom benn mbir yoo xamante ne fa tabaarakallaahu boo ci jàppee insha allahu taala mën na defar sa dund juróom benn mbir yoo xamante ni daanaka jullit bu ci tënku insha allahu taala daanaka loolu la ñu tuddee alaamaatu shaqa mooy ñi nga xamante ne alaamaatu saada mooy ñi nga xamante ne dinañ texe ëllëg yowmal qiyaam mu ne ko bi si njëkk awalan yaqinan bil qalbi bil ashyaai allati takaffala allahu taala laka biha ka rizqi wa gayrihi mu ne ko bi njëkk ci jullit li nga xamante ne war na ko def moo dafa war a am li ñuy wax yaqiinul qalbi waaw dafa am lu ñu tuddee ilmul yaqiin am lu ñu tuddee aynul yaqiin am loo xamante ne moom la ñu tuddee xaqul yaqiin fa tabaarakallaahu mu ne ko yow doomu aadama bi yow mi nga xamante ne yaa ñëw pour ma dénk la ay mbir maa ngi lay dénk li ci njëkk mooy waaw amal awalan yaqiinan bil qalbi yaqiinul qalbi bil ashyaai allati takaffala allahu taala biha mu ne ko amal yaqin ci lépp loo xamante ne yàlla subhaanahu wa taala mi ngi koy wàcce ci yow waaw xam nga dafa am loo xamante ne ku nekk war na ci bàyyi xel gis nga lii di wërsëg yàlla moo ko garantir boppam gis nga yow mi nga xamante ne yaay liggéey ci entreprise wala yow mi nga xamante ne yaay liggéeyal nit bul jàpp ne kooku moo yor sa wërsëg déedéet gis nga sa wërsëg li la yàlla war a jox da ka fa jaaree rek même moom bu téewoon loxoom bañ la jox yàlla dina indi wërsëg bi mu egsi ba sa loxo kon nag lépp loo xamante ni ñi ngi koy séq ni nañ jàpp ne yàlla moo jaare la sunu wërsëg sa loola fa tabaarakallaahu mu ne ko kon mbir mu ñëw am ci yaqiin mooy am ci certitude boo xamante ne fa tabaarakallaahu dina la mën a dimbali fa tabaarakallaahu gis nga li ñuy tuddee tamit dee moo tax léeg-léeg nit tëkku la dama lay rey ngay tiit loolu ñàkk xam yàlla la waaw
moom mi lay tëkku sax xamul sax ndax dina yeewu suba léeg-léeg nit di gaa affaire metti dama lay rey fa tabaarakallaahu yooyu dafa am ci loxo ku mu nekk loxo ya mu nekk nag mooy loxo subhaanahu wa taala kon nag mbokk yi nga xamante ne yéen a àndandoo di safoo télé de la victoire muy Ndam TV incha allahu taala kon rek dañ leen jox dig daje ba suba incha allah di ñaan yàlla nangu sunu koor nangu seen koor wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.